xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy tàmbalee démb ca New York président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci assemblée générale bañ fa doon amal moom mii di njiitu réew mu Sénégal daan na yëkkati ay kàddu yu am solo daal di ko fay wax rawatina nag ci lu jëm ci wàllum jàmm ci àdduna bi waaye daal nay tudd bu baax a baax ci Afrique ci li nga xam ne am na fi jamono jii muy li xew ci wàllum terroriste ak li xew ci réew yu wër Afrique yépp ci wàllum violence yu ci am moom mii njiitu réew bu Sénégal daan na ci yëkkati ay kàddu daal di wootewaat jàmm ak dal ci moom la mbir moom mi nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ni mu ko defee woon ci le 22 daan na koy defee waat noonu démb ngir nag daal di waxaat ci mbirum Palestine bu baax a baax ci daal jaay doole gi nga xam ni ñu ngi leen koy jaay doole moom njiitum réew mi nag daan na ci yëkkatiwaat ay kàddu daal di wax ci boobu la mbir daal di sàkku nag ab taxawaay bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite àdduna bi dañ ko war daal di am rawatina nag lu jëm ci wàllum jàmm ak wàllum daal moom mii nag daal mi ngi sàkku kon ñu daal di reconnaître Israël Palestine comme ab réew moo xam ne réew moom boppam la waaye lu ko jiitu tamit lenn ci ay réew yu bëree bëri lu ci mel ni France Irlande ak réew yu bëri yoo xam ne ci àdduna bi daan nañuy ñoom tamit daal di wane ni ñoom ñii léegi daan nañuy reconnaître Palestine comme réew moo xam ni réew la moom boppam waaye réew tamit moo xam ni réew la mu sooree ci loolu daal kon njiitu réew mi daan lay woote tamit ci àdduna bi ci li nga xam ni noonu la ñuy séddalee koppar gi ñu daal di koy nag fexe ba mu gën a jaar yoon ba àdduna bi ñëpp gën cee gis seen bopp waaye nit yi nga xam ne tamit dañoo nekk ci ay réew wala réew yi nga xam ne dañoo amee ay bor ñu fexe nag ba mu nekk ay bor yoo xam ne soutenable lay doon bañ mën koo fay moom mi nag daal kon mi ngi sàkku ci ab gouvernance mondiale boo xam ne boo am solo lay doon boo xam ne dafay tegu ci équité ak égalité waaye tamit dafay tegu ci wegante ku nekk jox sa morom cër waaye tamit muy tegu ci jàmm ak dal ci loolu lii keneen ka nekkoon ca bitim réew di États-Unis moom di président de la République Macky Sall ki nekkoon di réew bu Sénégal moom mi di Macky Sall doon présenté ab livre bu mu tuddee l'Afrique au cœur ca présentation boobee nag ci boobu lépp cérémonie gis nañ fa Mankeur Ndiaye gis fa Antoine Abdoulaye Félix Diome waaye tamit gis nañ fa ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang ak yeneen kilifa yoo xam ne ña nga fa woon ci loolee moom ñi nekkoon di réew bu Sénégal daal nay bind ci livre bi nag naka la Afrique mën a def ngir jóge fi mu nekk daal di mën a développé bu baax a baax waaye nag daan na ci bind ci ay mbir yu bëree bëri ci loolu livre bi nag démb ñu ne président Macky Sall moom muy daan na ciy jaay ay téere yu bëree bëri démb bi nga xamee ni moo nekkoon cérémonie de publication boobee ca États-Unis ci loolu moom sax am na ab sortie boo xam ne war na ko amal ci ab déclaration wala sax ci ab interview boo xam daan na koy am mu war a génn le 28 bi ñu dëgmal muy tolloo ak dimanche moom mi daal nekkoon njiitu réew bu Sénégal kon démb ci États-Unis daan nay publier boobu lépp livre lu ko jiitu sax doon na nga xam leen nag daal moom mii daan nay bokkoon ca sommet ba doon am ca Nations Unies waaye loolu yi ab xibaar la boo xam ne solo daan na koy weddi ba mu set xam leen nag daal discours boobee ñuy génne ni mooy déclaration bu président Macky Sall loolu mi ngi xewoon ci atum 2022 kon loolu xibaar la boo xam ni wérul te nag ñu koy jox ñëpp mooy ñi nga xam ni amuñu information wala ñu dox ci wàllu manipulation loolu kon nekk loo xam ni lu am solo la ñoom ñi daal di koy leeral ci mbir mi nga xam ne kon daan nay amoon ca foofee ba tey ci loolee dañuy dellu si ci réewum Sénégal Madiambal Diagne moom mii démb daan nañ koy wóol woon ca yoon lu ko jiitu moom mi di Madiambal Diagne doon na jéem a génn réew mi te ginnaaw ba nag ci lañ ko tegee loxo ba 0 heure jotee daal di koy bàyyi mu ñibbi këram ngir bu xëyee mën a wuyu ji ca convocation boobee nag moom Madiambal Diagne mujjul wuyu ji waaye daan nañuy teg loxo soxnaam Madiambal Diagne nag ñu ngi koy toppee ci mbirum 21 milliards ci loolee journaliste bu Walfadjri bi di Moustapha Diop daan na ci indi ay leeral nga xam ne ni entreprise bu tudd Eclipse moom mii moo daal di jot ak contrat ba toll ci 250 milliards waaye loolu yi Madiambal Diagne moo nekkoon facilitateur ba maanaam moo ko doon yombal ca loolee ñu leen doon defarloo li nga xam ne moo di ay tribunaux ak yu ni mel ca loolee Madiambal Diagne rek daan na ci am li toll ci 21 milliards en tant que sous-traitant waaye nag loolu yi nee nañ contrat wu Madiambal Diagne dafa jiitu yooyu lay contrat moo tax nag mbir mi daal di xaw a lëndëm loolu ci loolee kon moom Madiambal Diagne ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy wóolu nag démb dafa daal di daw bay élément yu digg yi sax dañoo dem ba këram daal fekkuñu ko fa waaye soxnaam la ñu mujjee téye soxnaam soosé tamit ñi nga xam ne ni li tax ñu téye ko bokk na ci maanaam dafa gérer woon lenn ci yooyu lay société ñuy tudd ci boobu leen mbir kon daal soxna sama Madiambal Diagne jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi ci loxoy yoon waaye tamit Madiambal Diagne jamono ji ñuy wax ak yéen moom kenn gisu ko nee na mes kenn xamul fan la nekk kenn xamul fan la Madiambal jaar loolu yi nag nekk mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool keneen ki nga xam ni moo amlante ak yoon wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo amlante ak yoon du kenn ku dul Birima Mangara Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo
ñoom ñi nekkoon ay ministre ci jamonoy Macky Sall. Amadou Ba nekkoon premier ministre bu Macky Sall ba ni mu fiy jógee waaye tamit nekkoon candidat ci élection présidentielle yi ñu weesu ki nga xam te ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon sax candidat à la candidature ca biir APR wala ca biir Benno Bokk Yaakaar ngir mën a bokk ci élection présidentielle yooyu ñoom ñett ñëpp ak Birima Mangara mi nga xam ne ministre la woon ñu ngi leen tudd ci ab dossier financier bu doy waar lool ndax ñu ngi ciy tudd ab somme bu toll ci 141 milliards waaye yemuñu ci loolu ndax daal amul na beneen dossier bu toll ci 546 milliards ak 58 milliards de francs CFA yoo xam ni lu ci nekk ñoom ñett ñi ñëpp daal daan nañ ci impliqué mu nekk nag mbir moo xam ni mbir la bu doy waar daal kon daal Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Birima Mangara jamono ji ñuy wax ak yéen kon daan nañuy tijji ab dossier judiciaire ci ñoom wala sax am information judiciaire ci ñoom loolu yi kon nag daal li ñuy xaar rek mooy ñu daal koy yóbbu ca kanamu haute cour de justice bu ko defee ñu daal di mën a voté nag ngir xool ndax ñooñi lan lañ leen di toppee bu ko defee ñu daal di jël dossier bi nag daal koy jébbal yoon daal leen nag mën a toppee ñoom ñooñi nga xam ni dañoo jàpp ni dañ doon def la ñuy wax association des malfaiteurs blanchiment d'argent ak détournement de deniers publics yoon daal di mën a def ci ñoom. keneen ki yoon def ci moom daal di koy bàyyi mu daal di reprendre ay activité am di wuyu ci turu Wally Ballago Seck moom sëñ Wally Ballago Seck démb ba mu wuyjee daan na joxe caution lu toll ci lu toll ci 200 millions yu tegal fukk moom Wally Ballago Seck ci loolee ñu ko doon tudd ci mbirum rapport bu CENTIF boo xam ne moom Wally mi génnoon na def ay leeral ne ab oto la boo xam ne daf koo jaayoon Amadou Sall ngir nag ginnaaw bi nga xamee ni yaayam dafa feebaroon loolu di ay leeral yoo xam ni Maxu Mandela moo ko def ni Wally dafa soxla woon xaalis bi yaayam feebaree loolu moo taxoon mu doon jaay oto bi ba xam ne sax oto bi Mouhamed Dieng moom moo ko daal di jënd loolu di ay xibaar yoo xam ni maa ko xamle woon na ko waaye Wally nag ginnaaw rek dañ koo bàyyee Seydina Alioune Seck dina xam daan day def ab publication di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di leen Sénégalais ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko waaye tamit di sant ñu yor wàllu yoon di seen professionnalisme ak daal li nga xam ni taxawee nañ ko ci boobu lépp mbir waaye moom waykat bii nag daan day def ab publication xam leen ni mi ngi reprendre ay activités am kon ci tournée yoo xam ne waroon na koo amal ginnaaw bi nga xamee ni daan day annoncé woon ni day taxawandil ay activités am ba mbir mi daal di leer ndax loolu nii la ko sàkkee woon dina ko yoon woo ci loolu yi nag daan day waxoon ni dina taxawal ay activités am ba mbir moomee daal di leer naan ñi ci mu daal di nag soog a mën a reprendre ay activités am kon nag moom Wally Seck daan day reprendre ay activités am daal di def ab publication xam ne lu ni mel ci loolu yi ñu ngi ñuy signalé ab xibaar du ñu xamal ni Mansour Faye jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ci tribunal di jàkkaarloo ak àttekat bi loolu yi nag daal muy xeeñ rek ni Mansour Faye moom bi bu moytuwul mën naa am lu ñuy wax bracelet électronique di leen jox dig daje ba ëllëg ci chaîne yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo